طوبى لعبد مريد صادق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأصهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbooloo mépp di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne wax nañ ne mbooleem guddi yi ci àdduna guddi gi moo ci ëpp doole. ndax damay wax ne guddi ak bëccëg yi ay ndab la, ndab lu ne nag ma ngay fooree ca lam def. guddi gi nag moo def li gën ci li guddi di def, ndax ndab la def pepp ak ndab la def suuf bokkuñoo ak ndab la def ay kiitu 10 000 ak ndab la def or. di ndokkeel ñépp ci bis bi nga xam ne tabaarakallaahu yàgg nañ koo màggal. sunu maam la Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal li wax nañ ko ay yoon, ren la téeméeri yoon ak fukki yoon. bis nag soo ko dee amal téeméeri yoon ak fukk yaakaar naa léegi te nga miin ko. waaye li xew tey ba tax programme bi yegg si fii day delloo histoire li naan at taarixu yaaudu nafsahu. histoire pire la wax naa ko ci ngoon. Cheikh Omar Fall da daan def saa su weer xëyee mu xëy ziyaar ji Sëriñ Tuubaa. bis weer xëy mu war a xëy ziyaar ji Sëriñ Tuubaa yàlla ji tàmbalee taw. mu ne am ndox mënta jaar sama digg ak Sëriñ Tuubaa, lum taw taw lum ceebu ceebu ñëpp soxla seen bopp soxla seeni tool, dama fi bàyyi sama waa kër bàyyi fi sama tool seeti Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku ko am loo bëgg ci àdduna mu yomb la. kon moo tax buñ waajee ba noppi taw bi sóob du tax ñu ne dañ koy fomm wala dañuy bàyyi ba beneen wala déedéet. comme Cheikh Omar Fall taw teewuloon mu bàyyeekoo Saalum dem ba Jurbel fekk Sëriñ Tuubaa, kon ñun aw taw dong wërta tee nu bàyyeekoo ci baas bii dugg si jumaa ji amal liñ bëgg amal. kon bis boobee daf ñuy fàttali bisu tey bi. waaye ci tënk ñu amaat gan gu tedd muy Seydi Abdul Ahad Sané. tabaarakallaahu dëkk bi min na ko, jotaay bi min na ko, ndax yàgg na fee jaar ci taxawaayam yu rafet kaar ci xam-xamam bu sell bàyyee ko ba Touba ngir ànd seeg ñun ndigal Sëriñ Tuubaa lii nga xam ne amuñu lu dul moom. ci tënk mu ngi war a waxtaanee jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko yàlla màggalee moom alayhi salaatu wa salaam. waaye li mu bëgg a waxtaanee nag kon ñu xam ne lu foor la, lu am solo la, ndax dañuy wax ne nit soo ko jàppee te jàpp nga sax jikko yaa tax. kon nu war koo teewlu bu baax, war a taataan ngir xam ne jikko ya alayhi salaatu wa salaam suñ ko dee waxtaanee lu ci waaye for rek soo ko jàppee te bàyyiwoo ko léegi te nga gëm say morom. Sëriñ Tuubaa nee na faaxan nabiyina fii xalqin, wala sax bu Seydi moo ko wax, nee na alayhi salaatu wa salaam faaxan nabiyina fii xalqin wa fii xuluqin walam yi daanuuhu fii ilmin wa fii karamin. kon jikko yooyu incha allah moom la Cheikh Abdul Ahad Sané war a waxtaanee. moo tax sax nga dégg borom bayit bi nee na mboolem yonent yi loo dégg ne am nañ ko wala melo wuñ am ba mu yéem la jàppal ne ci alayhi salaatu salaam lañ ko jëlee. te biñ koy jëlee ci alayhi salaatu salaam dafa mel ni géej lañ fa fekk jël seen kaas rek daal di duy. kon alayhi salaatu salaam jikko yu màgg yëpp ci moom la dajee. tabaarakallaahu nga xam ne moom bi muy nekk tu tànk la ko aw nitam tuddee woon Muhammadul Amin, mooy Muhammad mu wóor mi. jikko jooju nag di jikko joo xam ne jamono soxla na ko saa su ne, waaye jamono jii la ko gën a soxla nag mooy fexe ba nit ñi wóor. léegi lu ko séqal mu war la, loo wax ak nit mu senn, loo dénk nit mu ne la bala nga koo jël sa nag ma teel a tàggu. nga xam ne jikko yu mag la yoo xam ne ñëpp a ko soxla ci jamono ju ne, waaye jamono ji lañ ko soxla. kon Cheikh Abdul Ahad Sané ngir bañ a guddal ndax waxtu wi daa dem lool, incha allah nu jox la
nga développé incha allah di ñaan yàlla mu boole ñi ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanu kon na ñëpp maa si déglu wàññi coow li su ko defee nu mën a door liggéey bi Cheikh Abdoul Ahad bismillah. guddig yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag lu mu moomoom lépp dalay fekk sax yow jullit bi ci li nga moom mu séddu ca lu ëpp sa cër rawate na nag loo xam ni moom moo ko moom muy guddeem guddi gi nga xam ni ci la gane àdduna mu doon guddi goo xam ni amut lu ma sa gane àdduna lu am dayo boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko te jamono dana tedde ci sababu xew-xew wa ca xewoon ab barabit dana tedde ci sababu lu fa wàccoon kon guddi gii guddik yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wa nga xam ni taamu woon nañ ci gaaral ko muy aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom ak ci ay jagleem ak palaas bi nga xam ni moom la ko sunu borom teg mu doon waxtaan wu waroon a yaatu waaye nag ni mu demee ci guddi gi ñépp gis nañ ko waaye loola yépp xéewal la waaye du tee rek maa laa yudraku kulluhu laa yutraku jullu donte li ñu ngéeju woon lépp manta matit du tee danañu ci def ay ishaaraat ay junj yoo xam ni amaana dina am njariñ yonent bi comme ni ko jullit ñépp xamee yàlla subhaanahu wa taala moom la def mu doon tànneefam ci mbindeef yépp tànneefam ci mbindeef yépp ndax it wér na ni lu yàlla bind moo ci gën du ni doom aadama yi rekk la gën comme ni ko lenn ci mu'tazila yi waxe waaye lu yàlla bind moo ci gën loola mooy li wér comme na mu ñëwee ci xadiisu ibnu abbas incha allah bu ñu ko waxtu wi mayee danañ ca yegg yàlla moomu ko bind tànn ko seppi ko ci biiri mbindeefam jagleel ko yamu ko jagleel waxal boppam dayo ja nga xam ni moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane tedd nga gi nga xam ni moom la yonent bi am ak màggaangeem taggal ko boppam ci ay jikkoom taggal ko boppam ci ay tegginam soññi ñaax ay jaamam ci tënku ci jikko yooyu ak tënku ci teggin yooya nga xam ni moom la tëgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yaral boppam moo def ci moom jikko yi nga xam ni moom la amee moo ko laabal moo ko sellal ba pare woññeeku di ko taggal boppam waaye bu dee julli ci yonent bi mu ne man maa ngi koy def saa su ne samay malaaka yépp ñu ngi koy def wa malaayikatihi malaaka yépp génnewu ci kenn ñépp a ngi julli ci yonent bi kon yéen ñi nga xam ni yéen a gëm dee leen di julli ci yonent bi loola sag la goo xam ni dafa rëy lool goo xam ni yàlla da ko sagal yonent bi palaas la bu kawe lool boo xam ni yàlla dafa teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ci loolu waaye dafa jël yonent bi def ko mu doon koo xam ni mooy valider mbooleem mission yonent yi ko jiitu woon dale ko ci maam Aadama ba ci Isa
ba ci Isa ndax bis penc yonent bu ñëw bu ñu la laajee la yàlla yónni woon boo ne aha kay jottali naa yàlla bu la laajee sa seede danga naan xeetu yonent bi ñoo may seede xeetu yonent bi ñoo lay seede yonent bi seede xeetam tamit moom li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu aleykum shahida yéenay seede nit ñi yonent yépp yéena leen di seede bu ngeen noppee yonent bi seede leen yéen moo tax ca xajjatul wadaa nga xam ni juróom-ñett fukki fan ak ñett la ca teg wuyu ji boromam nga xam ni gannaaw xajjatul wadaa benn aaya wàccul ca alquran lu dul wattaqu yawman turjauna fihi ila allah waaye benn atte wàccatul keroog la taxaw jàkkaarloog saxaaba yépp ne leen amaana dana leen laaj bis pénc ca lañ ma yónni woon ci yéen ba xam jottali naa leen ko wala jottaliwuma leen ko ndax xam buñ leen laajee lu ngeen di wax ñoom ñépp ñu waxandoo genn kàddu ne yàlla ñu ngi seede ni jottali nañu la nga ko yónni woon ci ñun yonent bi yëkkati loxoom ne allahumma ashhad allahumma ashhad allahumma ashhad yow yàlla allahumma ashhid yow yàlla seedeel ci ñoom ne seede nañu ni la nga ma yónni woon ci ñoom jottali naa leen ko mu wax ko ñetti yoon moo tax yàlla di ko wax ni yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa siraajan munira dama la wàccee yónni la ngir nga doon shaahidan ala nnaas ngay seede nit ñi ngay seede sa xeet seede yonent yi ngay bégle aljanna ci ku la topp di xuppe safara ci ku la moy def naa la nga doon wootekat boo xam ni ca yàlla rek ngay woote waaye nga doon làmp boo xam ni yaay leeral àdduna ba keroog àdduna di tukki kon loolu day firndeel rek li nga xam ni mooy mission bu yonent bi ak place bi nga xam ni moom la ko yàlla teg yàlla fonk na yonent bi fonkeel goo xam ni teg na ko place boo xam ni yenn saay sax da ngay jàpp ni moom ci boppam day wut sax lu neex yonent bi ca na muy waxeeg yonent bi na muy xaatabanteeg moom mu ngi cay saytu xaatabantin goo xam ni yonent bi da cay am sax ak mbégte Qaadi Iyaad nee na li lay firndeel loolu mooy yonent yi fi jaar yépp ku yàlla di xaatabanteel ci sa tur lay jaar yaa aadamu ihbit minha yaa nuuxu innahu laysa min ahlik yaa ibrahimu an qad saddaqta ruya yaa isa inni mutawaffika wa rafiuka ilay yaa muusa innani ana allahu ba yonent yépp yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fi l ard yonent bu ca ne bu yàlla di wax ak yow day jaar ci sa tur ni wolof di wax dalay sàllalu waaye yonent bi yàlla musu koo wax yàlla yaa muhammad alquran yaa muhammad ñëwu ci tur yu ñewent la ko daa woowe yaa ayyuha nabiyu yaa ayyuha rasulu yaa ayyuha almuzammilu yaa ayyuha almuddathiru taaha maa anzalna alayka alqurana li tashqa loola yépp nee na day wone cër bi nga xam ni yàlla da ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawate na nag moom mi ko bind jox ko cër bu tol noonu rawate na ñun ñi nga xam ni sunu texe mi ngi ko wékk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegg na ci cër bi mu jox yonent bi foo xam ni yonent bi dafa doxale noo xam ni yàlla buggewul woon mu doxale noonu bu ko yàlla di yedd sax danaan ko jéggal naa la ba pare doog koo yedd
xam nga da nga yedd ba pare jéggale defe naa loolu lañu xamoon ku def naka sudut noonu da nga koy yedd ba pare dooga ëlbatiku ne ko waaye baax na jéggal naa la waaye nee na yàlla dafa ne ko afallahu anka lima adinta lahum ca ña wutoon izn ndigal ci wuute xare Tabuk ku ñëw ci yonent bi man day damaa am yitte sàngam man day damaa am ngànt sàngam ndax mën nga ma jéggal ma bañ a dem yonent bi ne ko jéggal naa la ba yàlla di yedd yonent bi ca loola la mu njëkk a def mooy ne ko jéggal naa la yonent bi xamagul lu mu def waaye daf ko jiital jéggal naa la mu mel ni yonent bi nekk lu ma def mu ne ko lima azinta lahum lu tax ñii la tàggu nga bàyyi leen waruloo ci woon autorisé kenn ngir mu wuute xare bi Qaadi Iyaad nee na loola cër la boo xam ni yàlla musu koo joxub yonent ba muy wax ak Nuux ci doom ja la mu ko waxoon inni aiduka an takuna min al jaahilin da koo dànkaafu gu metti gu tiitlu ba muy wax ak Isa a anta qulta linnaasi taxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah moom it da koo dànkaafu waaye yonent bi dafa ne ko afallahu anka lima adinta lahum moo tax jullit war a am teggin ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na muy waxee ak moom ak ca na muy waxe lu jëm ci yonent bi ca na ci jëfam ak ca na muy jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran loola la jàngale ci ni nga xam ni noona la yàlla daan waxante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bokk na ci cër bi yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaw la an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila fekk nag ay mbir yu bari yu tege nga am koo ca seppi tànn ko kële dañ koo filtré moo indi turu Moustapha fekk lu bari nekk fi nga tànn ci kenn féete woo ko looloo indi turu Muxtaar moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne huwal Moustapha mooy ki ñu segg ci nit ñi mooy ki ñu segg ci mbindeef yi moom mooy kiñ ca seppi it tànn ko moom mooy ki ñu ràññee ba dara gënu koo fees kon ciru yonent bi mu am ci yàlla amul kenn ku ko mën a xayma looloo tax mu teg mu waxaat ni maxaamay gën ji mbindéef maqaamay gën ji mbindéef yamu am ca boromam kenn xamu ko lu fàddu la ci nit ñépp nee na boo ko weddee yëral suuratu najmi wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuha wax na it maa kadaba alfuaadu maa raa wa laqad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa saar ba boo ko jàngee di nga xam lu bare bari ci dayoy yonent bi dayo yoo xam ni xel munu koo xalaat ba takk ko kon yàlla teg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam palaas boo xam ni yegg na ci mu koy wax ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda danaa la di jox bis penc di la may ba nga ne ma doy na danaa la di may bis penc ba nga ne ma doy na yonent bi teg ci ne du ma doyal mukk fekk kenn ci sama xeeta nga safara yàlla ko wax waat ci teg ci laamul xasam wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda danaa la di jox danaa la may bis penc wala al axiratu la jëkke wala al axiratu xayrun laka min al ula la ma la dencal bis penc moo gën fuuf lii ma la defal ci àdduna ndax bis penc danaa la may ba nga ne ma doy na yonent bi ne man duma doyal fekk kenn ci sama xeet mu nga des biir safara ca lay waxe ni kon kenn ci xeetam koo xam ni misqaala zarratin lu tolloog peppu zarra ci ngëm des na ci sa xol
bis pénc donte ñamal nañ la safara sax da nga fa génn dana la ràmm nga génn fa dem aljanna lépp rek ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda kon yàlla dafa teg yonent bi place boo xam ni place bu rëy rëy la ba pare nag jox ko ndigal ne ko xéewal yi ma la defal dee ko wax dee ko waxtaane wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis jox ko ca ndigal xéewal yii ma la jox yii ma la defal dee ko wax nit ñi ba ñu xam fa ma la teg du puukare du dara waaye dama bëgg ñu xam ni teg naa la fu ma tegul kenn moo tax saar ba mu tëje ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis dee ko waxtaane dee ko waxtaane loola nag yàlla yonent bi la ko jagleel yonent bi sédd ci xeetam ndax moo wax ni inna allaha yuhibbu ida an'ama ala abdihi an yara athara ni'matihi alayhi nee na yàlla day lii dana ko neex lool bu de fekkee ni defal na ab jaama xéewal googu jeexital gi mu koy gis ci jaam ba looloo waral sunu mag ñi yaleen yàlla defal yenn saay bu ñu tolloo ci xaal ñu koy waxtaane ndax la nit ñi xam leen ndax nit ñi xam leen dama toog ci jataay walla ci groupe li ma bokk sax ci groupe bariwul li may wax ci groupe yi bariwul waaye gis ci ñuy discuter ci mu'jizaat kaawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def am ku wax ni kaawteef yooyu amul njariñ di ko nettali lañu amal solo mooy nettali ay ndigalam ak i tereem ak i jëfam ndax loolu la ñu war a roy ci moom kaawteef yi amut sens bu ñu perdal suñu temps ci nettali fii la yonent bi jaar fii la jaar ndigal yeeg tere yi ak jëf yi ak wax yi moo ñu ci ñor leneen ñoruñu may leen kii dafa déggul alquran déggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaawteef yi yonent yi ñaata la ci yàlla nettali ci alquran bari na yonent yàlla saalix naagaam ga yàlla nettali na ko nettali na wa laqad aataynaa Muusaa 9 aayaatin nettali na ci Isa wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uxyil mawta yooyu yépp mu nettalil ko Isa nettali na Ibrahim wa id qaala Ibrahim rabbi arini kayfa tuxyil mawta qaala awalam tu'min yooyu yépp nettalil na ko kon kaawteef yooyu dafa ñëwul ci alquran afwan ñëwu ca noonu ci hasard li tax yàlla dooleele yonent yi ay kaawteef dafa am chance bu rëy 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 chance boobu mooy kaawteef dafa am lu muy def ci xolu nit kii nga xam ni mi ngi def ay mujizaat dip yonent wala sax nañu bàyyi yonent yi ñëw ci sunu nitu yàlla yi seeni karaamaat ya ñu doon def njariñ la mu am ci ñun mooy lan mooy tax na ñu yëg ak supériorité goo xam ni am nañ ko ci yeneen nit ñi yëg ni ñoom ñoo rawee yëg ni ñoom ñoo kawe ñoo ñu gën a kawe yëg ni ñoom du ñu ay nit lañu dëgg la waaye du ñu nit ñu naturel ku naturelul nga nangu ni moo la supérieur nangu ni la muy def du nitu neen munu ko kooku bu la digalee jëfe ndigal la day yomb ci yow nga defe ko da nga koy def avec joie da nga koy def ci mu neex la sëñ bee ma yónni da ngay kuy bàkku sëñ bee ma yónni sëñ bee ma yónni gis ku gàddu maletu xaalisam yendu kër sëñ bi fanaan fa ngir jox ko ko lu tax ñëwuñu sama kër ngir jox ma ko ndax nag yooya yàlla doon jaarale ci seeni loxo dana tax nit ñi teg leen fu ñu tegul kenn bu ñu leen tegee fu ñu tegul kenn bu ñu diglee jëfe ko day neex ci xol yi xam nga ñu digal la ngay ciipatu di dem bokk la ki lay digal nga sawar ci di yëgle ne diwa ma digal moo ma yónni bërëb sàngam di ko bàkkoo di yëkkati say mbagg ndax lan diwa ma yónni
kooku doo ko defal n'importe qui doo ko defal ku ne kon mu'jizaat yooya yàlla doon defal yonent yi ak karaamaat yooyu muy defal ay nitam niti yàlla yi defu ko par hasard ndax daa bëgg ñu teg leen fu ñu tegul kenn ndax la ñuy digleeg la ñuy tere nit ñi man ko jëfe mu yomb leen te neex leen it nag te neex leen kon yàlla yonent yi noona la doon jëfeek ñoom yàlla subhanahu wa taala ba tey comme ni ñu ko waxee dafa tegoon yonent bi fu mu tegul kenn amoon ci moom yërmande gu mu amul ci kenn ba bugut sax yonent bi sonn laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi alquran di doog a wàcc comme yonent bi munul liir da daan yàkkamti comme ni gone yi nga sax ab dars ab mbind nañ doon yàkkamtee di jàng di nuñ koy tuddatee sax pour gaaw a mokkal di jaayu ngir gaaw a mokkal yonent bi ba alquran di doog a wàcc noonu la doon def ngir mu bañ a fàtte alquran waaye loola yàlla am ci moom ñeewent bugut mu sonn ba ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'ana fa ida qaranaahu fattabi qur'ana thumma inna alayna bayaana bu ci sonn di baamuwaat la am solo rek buñ la jàngalee rek lañ la wax rek wax ko benn yoon la ca des mooy def ko ci sa xol nga mokkal ko leeralal la ko man yàlla la war bu ci sonnati loola ak ñeewant la goo xam ni yàlla da koo ñeewante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ba tey taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa jëfe yi yeeg ndigal yi jarut ngay sonn doxe ci rek doxin bu nature doxin ci sa sago ndax nag wàccewuma ci yow alqur'an ngir indil la ay jafe-jafe alqur'an daf laa war a noppal waaye waru laa togg ay jafe-jafe loolu yépp day dellu ci ñeewante gi yàlla am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola it day delluwaat ci dayo bi nga xam ni moom la yàlla tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki nga xam ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ni ka gën a tedd ci mbindeef yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañu ni kii sangu doom aadama yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañu ni place ba mu amee ci yàlla amut jenn mbindeef ju ko amee ci yàlla ca Israa wal Mi'raaj ba mu àndeek Jibril ba yegg ca sidratul muntaha Jibril dafa ne ko fii laa yem mu ne ko fi nga may bàyyi man rek mu ne ko fii laa yem de mu ne ko fii moom dara musu koo jóge suuf romb ko lépp lu ko jóge suuf du ko romb bu ma ko rombee rek damay lakk leer ba ca kaw dafa ma ëpp doole damay lakk foofa la yàlla joxe ndigalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer bala ca xew-xew ca ci digganteem ak boromam kon loolu day wane ni Jibril la muy jege yàlla yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a jege yàlla kon yonent bi comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxe laqad jaa fi alqur'ani ma dallana ala taqaddumika almu'ti al-ataa al-mukammali alquran ci boppam sax na ci ay dalil yu bare bari yu ñuy tegtaloo ni yaa jiitu ñépp loola Cheikh Ahmad Bamba mi ngi koy seede ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànneefu sunu borom la loolu tax na waasilatu bnul asqa nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha astafa min waladi ibrahima ismail wastafa min waladi ismaila bani kinaana wastafa min bani kinaanata qurayshan wastafa min qurayshin bani hashim wastafani min bani hashim mu ne yàlla day tànn na ismaila ci doomi ibrahima yi tànn ci doomi ibrahima yi banu kinaana tànn ci banu kinaana quraysh tànn ci quraysh banu hashim man mu tànn ma ci banu hashim
mu teg ci ni fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar man tànneef laa gu jóge ci ay tànneef yu jóge ci ay tànneef loola sëñ baa ngi koy feddali ca ba muy wax ni wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhumun faxama musut moom mooy yonent bi mooy ku tedd ki nga xam ni musuta deñ yàlla di ko tànn di ko seppi di ko segg jële ko ci ay sang yu jóge ci ay sang kenn ku ci nekk ku màgg nga moom mu tànn ko nag mu gën a màgg ñépp Anas ibnu Malik bi ngi waxati ni ne yonent bi nee na ana akramu waladi aadama ala rabbi wala faxar nee na doomu aadama yépp maa ci gën a tedd fa yàlla waaye waxuma ko ngir puukare yàllaa ma ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis moo tax ma koy wax Cheikh Ahmad Bamba teg ci ni lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law wujihat naxwaha kullul wara xaaru ne yonent bi day moom mi gën ci mbindeef yi am na palaas ak dayo fa yàlla palaas boo xam ni bu nit ñépp jublu woon di wuti palaas boobu wala bu nit ñépp jublu woon di saytu palaas boobu ngir xam nu mu toll danañu jànnaxe danañu jaaxle danañu gëlëm te duñu xam palaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la toll fa yàlla Irbaadu bnu Saariya it wax na ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni man day ba may doon jaamub yàlla doon xaatamu nabiyiin booba day aadama mu ngi rëngi-rëngi ci ban ba nga xam ni moom la ko yàlla doon bindee yonent bi wax na loolu la anta alladi utiita xidman nubuwatan wa aadamu bayna almaai wa tiini yanjali comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxee ba yonent bi di doonub yonent booba aadama ban la woon diggante ban ak ndox ca la nekkoon fés fa lool booba aadama doonagul aadama loolu yépp bu weesoo yàlla am ci yonent bi cofeel def ko xarit yàlla ñaari xarit la am mooy Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa Ibrahima rawee yonent bi nag mooy soppe la xarit la dëgg la fii dafa bokk ci li ma yéem lool ci sëñ bi ci xam-xamam bu yaatu ak mën a boole yu ñu jàppoon ni dafa sofaanoo ndax boo demee ci boroom xam-xam yi ñu ngi wax ni aadama mooy safiyullaahi muusa di kalimullaahi isa di ruuxullaahi ibrahim di xalilullaahi yonent bi nag ñu ne mooy xabibullaahi te boo xoolee ca dëgg li ci lu bari ci lii boroom xam-xam yi wax nee nañ xalil moo gën a foor xabib xalil moo gën a foor xabib ndax xalil du ngeen ñaar daanaka benn ngeen loo jël xar ko ñaar ŋàddu guro doomu guro boo ko ŋàddee genn gu ca nekk xalil la ca beneen ba tàndarma it noonu kon xalil a gën a foor ñu ne bokk na ci liy firndeel ni xalil a gën a foor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ba muy wuyu ji boromam keroog wax na ni abra'u ila llahi an yakuna lii minkum xalil li anna allaha attaxadani xalilan kama attaxada ibrahima xalila walaw kuntu muttaxidan xalila lattaxadtu aba bakrin xalila mu ne yal na ma yàlla musal yal na ma yàlla xàjj ci ma am ci yéenub xarit ci ma am ci yéen ab xalil ndax sañu maa xaritoog sañu maa xaliloog kenn sañu maa xaritoog kenn ndax yàlla daf maa def xaritam
niki mu defee Ibrahima xaritam bu ma sañoon a am xarit ci yéen Aboubacar laay def xarit Aboubacar Siddiq laay def xarit yonent bi wax na loolu kon loolu day wane ni xalil moo gën a am particularité moo gën a jagle Habib te bañ ko laajee ne ko koo gën a sopp kan moo ahabbu naasi ilayk mu ne Aïcha ñu ne ko ku ci topp mu ne baayam kon am na ñu mu sopp yàlla Ibrahima la def xarit ak yonent bi waaye yàlla bari na ñu mu sopp inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahhirin kon yàlla bari nay soppe in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah kon yàlla bari nay soppe waaye xarit moom ñaar la ci am kon day wane ni xarit moo ëpp doole waaye teewul sëñ bi sàmmonteeg ñaari wax yépp fu muy waxee xulla day indiwaale Habib ca wetam nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidi xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu yonent la ku ñu yónni la ku ñu solo la mooy jaam bi gën ci jaam yi di sang bi gën a sangu ci jaam yi gën a kawe ci sang yi xaritu yàlla la soppeb yàlla la kemam musuta feeñ ci nekk téef gi newul ci àdduna rek waaye ci nekk téef gi kemam musu ci feeñ nga gis mu boole foofu xalil ak Habib ngir sàmmonteeg ñaari wax yépp mu waxati ko feneen ne ko la antal xalilul xibbu yaa xayra shaafiin wa sharwaaka lam yaxluqhu baaqin xamaa kulli yow day yaay xarit ba mooy xaritub yàlla yaay soppeb yàlla yaay gën ji aji ràmmu ndax ñay ràmmu bari nañu waaye yaay njëkk a ràmmu te yaay ëpp li ngay ràmmu bis penc ku mel ni yow sa kem bindeesu ko lam yabdu mislul Mustafa Muhammadu sirran wa jahran fil baraaya sama ku mel ni moom feeñu fi feeñul ci nekk téef gi du ci àdduna rek waaye ci nekk téef gi ndax nag du fii rek a fi ne du fii rek a fi ne te fu ne am nañu fa am ngëneel waaye ku mel ni moom musuta feeñ fenn kon yàlla teg na yonent fu mu tegul kenn ndax lan da koo tëgge jikko yoo xam ni comme nañ ko waxee ci njëlbeen ga yoo xam ni kenn amu ko moo ko tànnal boppam yàlla nag moo sañ laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun faalun lima yurid nee na maay def lu ma neex te kenn du ma ne yàlla lu tax nga def lii moo tànn ña ko neex ca ñamu tànn mu tànnaat ca ñooña mu tànnaat ca di tànn ba yonent bi mujje moom kese doon tànneef bi tànn na yonent yi anbiyaaw yi tànn ci anbiyaa yi mursaluun yi tànn ci mursaluun yi ulul azmi min ar-rusul ci seen biirit mu tànn ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëggeel ko boppam na mu ko soobe melal ko na mu bëgg mu mel ko dellu tagg ko ci ay jikko nag buñ ko waxee dafa am jikko yoo xam ni jikko yu ñuy fàggu la ak jikko yoo xam ni jikkoy tabi'a la yàlla moo la koy mooñaale ku ñu mooñaale jikko ju baax nag santal yàlla dafa am waa ju ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko yow day inna fiika la xuluqan la inna fiika la xislataani yuhibbuhum allah ne ko am nga ñaari jikko yoo xam ne yàlla bëgg na leen lool waa ji ne ko mooy yan mu ne ko alxilmu wal anaat ne ko dangaa lewet lool te dal lool te ñaari jikko la yu yàlla bëgg mu ne yonent bi ndax ma sama pastee fa ma ko indil sama pastee fa tax ma mel noonu wala yàllaa mën a mooñe mu ne ko yàlla moo la mooñe noona mu ne alhamdulillahi moom mi ma mooñe nii ci ay jikko yoo xam ni bëgg na ko waaye nag yàlla dafa bëgg at-tatabbu li tax yar am tarbiya am taxliya am tasfiya am
mooy am na ci ñoo xam ni bu ñu amul mooñit googu it waaye ku leen tàggat rek ñu mën a jikkowoo jikko yooyu. ak yonent deesu ko fàggu damay góorgóorlu ndax ma doonub yonent munul nekk ca ba yonent di am lu jëkk yonent bi sax góorgóorlu taxul nga doon yonent yàlla tànn ñu ko neex waaye nag góorgóorlu ba doon nitu yàlla nag nit mën na ko góorgóorlu ba am wilaaya nit mën na ko wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu sama jaam nag du deñ ca xadiisu man aada lii waliyan ku noonoog sama waliyu mu mel ni dañ ne ko kuy waliyu mu ne waliyu mooy koo xam ni la ma ko digal da caa sax farata yi da caa sax ba pare nag di góor-góorlul boppam ci ay naafilay julli naafilay jàng alquran naafilay woor naafilay saraxe lu baax lu ne am na farata am na naafila di góorgóorlu ci naafila yooye ba ma mujje ko soppal sama bopp bu ma ko soppee bu waxee maa wax bu doxee maa dox bu jàppee maa jàpp bu xoolee maa xool kooku nag yegg na ci alwilaaya al uzma loola nag nit mën na ko fàggu góorgóorlu ba doon ko mënees na ko comme sunu mag yi nañu góorgóorloo ba doon ko waaye ak yonent góorgóorlu doon ko munta nekk naa def riyaada naa def xalwa téeméeri at ngir dama bëgg a doon bu yonent doo ko doon ndax du muktasab du lu ñuy fàggu kon jikko nag am na jikko yu ñuy fàggu waaye am na jikko yoo xam ni yàlla lay mooñaale jikko yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàlla da ko mooñe jikko yu rafet yi ci biir jikko yu rafet yi moom it mu am ci pasteefug boppam di ci doxe noo xam ni nawaafil la ci jikko yooyu lépp rek ngir ak woyofam yooya nag la sunu boroom xool ci moom ba ne ko wa innaka la ala xuluqil azim yooyoo tax Aïcha ñu laaj ko mu ne leen kaana xuluquhu alquran jikko yonent bi day mooy alquran boo xoolee alquran daal lépp loo xam ni jikko ju ñu gërëm la ci alquran lu baax la ci alquran xamal ni yonent bi jikko woon na ko lépp loo xam ni lu ñu gërëmul la ci alquran wala lu alquran tere la xamal ni yonent bi loolu musta doon jikkoom jikko yu baax yi nag yàgg na fi waaye yonent bi dafa ñëw ngir yéege jikko yooyu mu yegg fu mu masta yegg moo tax mu ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali ko mu ngi fi woon waaye dama ko bëgg a yeggale foo xam ni musu faa yegg kon jikko yu yegg dayoya ci jëmm ci yonent bi la yem waaye dayoya ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem lu baaxoon ci xeet ya jiitu xeetu yonent bi lépp rek yàlla da ko dajale jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam yonent bi nag doon seen misaal loolu tax sëriñ bi di ko wax ne ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla sol nga malaani teddange ak malaani ngéneel ak malaani yëkkatiku waaye nag la daje ci yow ci ay jikko kenn munte fexe ba mel ni yow ci jikko yooyu wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla bokk na ci jikko yooyu ak lewetam lewetoon na lewetin goo xam ni foo ko natt rek ëpp na ko misaal ya bari na waaye danañ ci joxe misaal benn misaal rek nit ñëw na ci moom ku mu mës a séqal dara ab yahud la ku mu mësoon lépp pepp ndax amul woon dara yàlla rek laa moom mu lépp ab pepp ci yahud fay na ko nagub diir fay na ko ab diir bis mu dajeeg yahud ba booba mi ngi ànd ak ay gawaram ñoom Omar ak gaañu teeg ñooñu ñëpp yahud bi dafa dajeeg moom rek jàpp ci mbub bi poñe ko ne ko fay ma sama bor ba nga ma ameloon mu ne ko fay naa la mu ne ko fayoo ma wax ko wax ju tàng saxaaba yi bëgg a dal ci kaw mooy leen déet bàyyi leen ko ndax xamu leen maam moom ñoo ko séqoon bañ koy séq fekkewu leen bàyyi ñu lijjanti ko ñun ñaar keneen ñëw na ci moom ab yahud la moom tamit yonent bi da ko ameloon bor boo xam ni fayagu ko
waaye àpp fay ga jotagul it mu dajeeg yonent bi ànd ak saxaaba yi mu ñëw ginnaawu yonent bi poñe ko xoj ko nii la ko poñee ci ginnaaw xoj ko ne ko yéen waa banu Abdul Muttalib ay trian ngeen rek di leb di bañ a fay ba nga lebee sama kii ba tey mu nangu woo maa fay gaa yi dal ci kaw waa ji yonent bi leen bàyyi leen ko ñu bàyyi mu ne leen bàyyi leen ko maa ko amel de dëgg la li mu wax dëgg la maa ko amel waaye nag xanaa dangaa fàtte waa àpp bi ñu waxante woon jotagul àpp bi ñu waxante woon jotagul mu ne ko jot na mu ne ko jotagul mu ne ko baax na mu yónnee la mu ko ameloon ñu indil ko ci jox ko ba pare mu jëlaat wis ko mu ne ko ndax li ma ci metti mooy li la sama gaañi ba ma xeeg niñ la poñee ba nga ma poñee lii moo tax ma wis la lii defe naa ak lewet foofu la mën a yem moo tax sëñ bi naan ko lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal ada fil baraya wa huwa sabbaaru yonent bi am nag lewet goo xam ni doj ak la muy mën a supporter yépp li yonent bi mën a supporter doj mënu koo supporter ngir lewet lor gu ne daje naag moom ci ñoñam ci nit ñi ci yéefar yi waaye teewul rek mu sax doonu mu ñaakoon kon yonent bi ay jikkoom bari woon na yoo xam ni bu ci nekk mënoon nañ ci def waxtaan ba mu jeex waaye nag maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluhu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama royuwaay la waaye nag ñu xam ni roy ko taxut nga yegg fa mu yeggoon waaye nag jikko yi ko suñu borom joxoon yemu ko tëggee ak la mu ca fàggu yooya mooy yi nga xam ni mooy muntaha maa wasala ilayhi makaarimul axlaaq foofa mooy dayo yi nga xam ni foofa la yemoon kon yàlla subhanahu wa taala la ñuy ñaan yal nañu taas ci barke yonent boobu waaye yal nañu taas ci barke xadiimam ba nga xam ni moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xamal ba fu yonent bi tegoon tànkam mu ñëw teg fa tànkam ndax moom la defoon muy royuwaay dem na ba kenn doyatu ko dub sëriñ du keneen yonent bi rekk la defoon royuwaay jël lépp yonent bi defoon ko muy léppam ndax toujours ma wax ni sëriñ Tuubaa dafa tënk boppam ci yonent bi ba lu ñuy wax ci yonent bi ci ay jikko boo ko seetee da nga ko gis ci ay jikkoom moom ndax nag loola foofa la teg bëtam ne kii mooy royuwaayam keneen doyu ko ci royuwaay donte am na ay jaar-jaar tax na mu yeggoon ci buggul lu mu moomal boppam Sëñ Tuubaa buggul tarixab boppam Sëñ Tuubaa buggul turub boppam ci tarixaam Sëñ Tuubaa buggul taalibe boppam moom la ko ñor mooy na ñëpp dooni taalibe ak foo ko mën a doone baax na ndax fa kullu wirdin yuridul murida loolu lay tekki li ko ñor sóobul nga sóobu rek ak foo sóobu jee baax na xam nga kooku buggul wootewul ci boppam wootewul pour ñu wuyusi ko soxlawul taalibe ku ko doy nag nga ñëwal sa bopp ci sa coobare fa bi hawa ni'ma buggul turu boppam ci tarixaam tarixa yi fi ne yépp muy fi ak feneen ci seeni borom lañ leen di askane wala ci lu aju ci seeni borom imma ci askanu waaja wala ci turu waaja wala ci dëkku waaja tariqa Chazaliya ci misaal village ba Abul Hasan Chazali dëkkoon foofu la ñu askane tariqa ba dëkk bu ñaan ko barriyatu Chazala Abdul Qadir Jeylaani tariqam nu mu tudd al Qadiriya Cheikh Ahmed At-Tijani nu tariqam tudd At-Tijaniya Ibrahima Dasuqi nu tariqam tudd Ad-Dasuqiya Ahmadul Badawi nu tariqam tudd Al Badawiya Ahmadul Rifaayi te loolu yooya seeni askan la yonent bi Sëñ Tuubaa tariqam bi tuddul Mbàkke santul Mbàkke tuddul Ahmadu tuddul Alxadimiya waaye nu mu tudd al Muridiya ndax ñépp xaj ci moo tax ñépp xaj ci loola xoolal na mu ca delloo ci yonent bi juif yi seen diine fuñ ko tuddee seen maam di taawub yonent yàlla yaquba booba yàlla di wax qaala kabiruhum alam taalamu anna allaha qad axada alaykum mawfiqan min allah wa min qablu ma farrattum fi yusuf
seen mag jooja di taw bi yaqub moo tuddoon yahuda di taw bi yaqub tarixa bi moom lañ ko seen diine moom lañ ko tuddee yonent yàlla isa seen diine ca turam wu njëkk nasraaniya la tuddoon dëkk ba nga xam ni fa la defe ndawam yépp di Nazaret foofa la ñu askane diine ja ba jamono di dox ñu soppi tur wa askane ko jëmmam ja almasihiya Jésus Christ naan chrétien ci Christ lañ ko askane yonent ya ca des yépp noonu waaye yonent bi diineem du muhammadiya du qurashiya du hashimiya du makkiya du madaniya tur la woo xam ni ñëpp dañ cee xaj kon sëñ Tuubaa léppam yonent bi la ko rey kon ci gàttal lii waxtu wi lii lañ ci amoon di ñaan yàlla mu booleel ñu sunu gàmmu gi ca gàmmu ya muy nangu ca gàmmu ya nga xam ni dana ko jotal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fii kat ci Touba Fall ñu ngi fi woon gàmmu googa nga xam ni moom la sëñ Omar Fall sosaloon ba tey gaayaa nga ca di ci téeméereelu édition ak fukk yal nañu yàlla defal loolu ci barke ki sos gàmmu gi ak barke ka ko joxoon ndigal li ak barke ka ñuy gàmmul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.